أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بقي السلام عليكم ورحمة الله يومي دقلو وقتان وي نونغي ساكو تي يو nga julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin bokk yi sunu borom subhanahu wa ta'ala ku defuk bëggam mu defal ko bëggam ku sax ci ndigalam dajek ay mebetam ku moytuy tereem mucc ci lépp lum ragal te bokk yi yenwul maana nga bëgg li nekk ci ay loxoom moom yàlla bëgg mucc tey ak ëllëg te bu la santee doo def bu la teree doo baax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam day dénk bis ibnu abbas radiyallahu anhuma ne ko ihfadillaha yaxfadka ihfadillaha تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف ينتبه صلى الله عليه وسلم دفوخ ابن عباس رضي الله عنهما نكو نغاي سامون تك ديغا دي يالا te di len jëfé fim la rëddal ne la bu ko jéggi mukk na nga fexé ba di fa yam baña tabbi ci lim lay téré boko defee yàlla dina jagal say mbiri àddina ak say mbiri alaxira na nga sàmmoon teg ndigali yàlla yi boo ko defee foo jublu rekk yàllay nekk sa kanam di la gindi ci lu baax di la tegtali yiw yi di la jegeel boppam yàlla moom yi nga xam ne nag lépp ci loxoom la nekk boo soxlaa dara ñaan ko ko moom yàlla moo xam muy soxlas àddina wala soxlas alaxira booy sàkku ndimbal ci sa mbiri àddina wala ci sa mbiri alaxira sàkku ko ci moom yàlla te na nga xam ne mboole mbindeef yi bu ñu déggoo woon jàppoo boole seen doole ngir jariñ la ci menn mbir duñ la mën a jariñ ci lenn ludut la yàlla dogal ba noppi ne di nga ca jariñu bu mboolee mbindeef yi boole woon seen doole maase ci jéem laa lor duñ la mën a lor ci lenn ludut la yàlla dogal ba noppi ne dina la lor sunu boroom moo wax ci alquraanu karim ne qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana lépp lu nu dal rekk sunu boroom moo bindoon bu yàgg ne dina nu dal sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadiis ne wa'lam anna ma asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa ma axta'aka lam yakun li yusibaka mu ne xamal ne lépp lu la dal yàlla bindut woon mu war laa moy lépp lu la moy xamal ne yàlla bindut woon mu war laa dal sallallahu alayhi wa sallam tëje ndénkaan loolu mu doon dénk ibnu abbas radiyallahu anhuma ne ko yàlla noppi na ci lépp lu masa am lu am tey ak lu war a am ëllëg yàlla bind na lépp ca lawxul maxfuus bu yàgg kon lépp lu xew ci nun ak ci sunuy mbir dogalub yàlla bokk yi bu nu mënee jaamu yàlla tey jubal mën a muñ lu yàlla tere te di ko moytu
ndimbalal yàlla rekk la nañ ko ko sante. ku yàlla maandu sa digg ak seytaane daan la. bu nu amee jàmm am wér gi yaram wala ñu man du sunuy pexe ndimbalal yàlla rekk la. ku yàlla génne loxoom ci mbiram du réussir ci dara. bépp nattu tamit bu nu dal maanaam natt bu dal sun kaw ak xeetu natt bu mu mën a doon nanu xam ne yërmande yàlla la. yàlla moo nu bëgg a teqaleeg sunuy bàkkaar wala mu yëkkati sunuy daraja ndax loo gis rekk dafa am njëkk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jullit bi lépp lu ko dal ba ci sax ak déggu ko jam yàlla da ko ji sippil ay ñaawteefam wala mu yëkkatil ko ay darajaam yowmal qiyaam. bokk yi kon nañuy sabablu bàyyee sunuy mbir yàlla di nangub dogal te di ko sant. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin.